asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci nekk sa tur ak sa sant man Adja Fatou Faye responsable des femmes organiser meeting bi ci dernier jour campagne bokk ko ak jigéenu Benno Bokk Yaakaar yi ci Rufisque Nord yëpp Ndeye Coumba li nga may laaj damay sawar pour tontu ci ndax li tax may sawar pour tontu ci mooy ñun depuis premier jour campagne bi ba léegi ñu ngi sur le terrain bi ñu nekkee sur le terrain di def porte à porte di liggéey ba démb ñu teeru suñu candidat national suñu candidate national ba pare tey dañ ne dañuy dajeeg jigéen ñi waxtaan ak ñoom def meeting parce que ñun suñu politique bi yëpp ci élection yi defuñu benn xumbeel tey jii la ñuy soog a def meeting pour waxtaan ak famille bu baax ak sunu doom yi Tëngéej nooy na macha allah gisuñu fi adversaire Tëngéej nooy na net 90 10 yi dañ leen koy jox asaka 90% la ñuy am 10 yi ñu jox leen ko pour mu nekk asaka waaw loolu dafa leer xam nga lu tax ñu sukkandiku ci loolu parce que dafa xam ne ñun dañuy gañe te ku xam fa nga jëm o sonn li fi amoon ci local yi ku nekk da nga doon natt sa bopp mais bii président Macky Sall moo soxla moo tax mu ne lu mu mënti doon dinañ am lu mu gàtt 30 député loolu mu wax dafa leer nañ dem ci kër yi di waxtaan ak nit ñi dem ci jeunes yi wax leen ñu jëli seeni carte d'identité parce que carte d'identité mooy voté te ku amul carte d'identité doo voté loolu lañ def dugg ci kër yi di def porte à porte di waxtaan ak nit ñi di leen delloosi di leen xamal ne ñun suñu président bii nga xam ne moo fi nekk di président Macky Sall élection yii nga xam ne mooy législative yi président Macky Sall dafay élection yoo xam ne da ko fonk lool ñun ñii daf ñu ñor lool ba nga xam ne añuñu reeruñu ndekkiwuñu lépp ngir sol sunu daal dugg ci dëkk bi di waxtaan ak nit ñi parce que li ñuy wax di def ay intoxication yoo xam ne amut président Macky Sall ku ko xam-xam ko ci jub ku ko xam-xam ko ci dëggu ku ko xam-xam ko ci diine ak yaru ak liggéey waxuma la dara mais suñu bilan ba nga xam ne buñ koy wax ci président Macky Sall teer bee ngi suñu wet 10 minutes yu ne teer bi jàll 10 minutes bu ne teer bi jàll autoroute à péage baa ngi nii fiñ toll nii embouteillage sonalatul kenn kon ñun yaakaar naa ne bu ñuy wax ci suñu bilan président dañuy fier pour wax ko barki Dembo Ndiaye ay financement femmes yu jaar ci ministre de la femme dugg na ci seen Tëngéej gi dugg na ci département de Rufisque ku nekk gis nga ci sa bopp te loolu muy def noonu pour jàppale jigéen ñi ñu liggéey la 80 000 yii barki Dembo Ndiaye ñi nga xam ne am na ñoo xam ne ba ñu gëjee tey 80 000 yàgg na mais président Macky Sall def na loolu ngir jàppale leen ci tabaski bi am na ñoo xam ne bañ ko jotee danoo sëgg di jooy ndax ku ñu bett ak 80 000 boo ko jotee nga te xalaatoo ko woon dañuy jooy kon ak bourse familiale yi président Macky Sall bilan am dafa neex a défendre président si Macky Sall ci boppam dafa neex a défendre. ay jeunes am dañoo dal ay jeunes am violent wuñu ay jeunes yu confiance la am jeunes yi mu am duñu xuloo duñu xeex seen xuloo ak seen xeex mooy jour vote ba ñu jël seeni naataango teel a xëy dem voté ji bu midi jotee suñu victoire ñu teel koo def parce que ñun xamuñu xuloo xamuñu xeex sañse la ñu xam ak liggéey loolu rek lañ xam.